waaw CNG daf ñu convoqué woon pour auditionner champion bi par rapport à face to face bi nga xamante ni moom la ñu mujjee def fële ci benn hôtel de la place donc looloo fi nekkoon suñu tànk waxtaan nañu laaj nañ ñu tontu nañ leen donc noté nañu donc danañu revenir la ñu wax comme niñ ko mën a waxee quoi buñ ko caytoo ba pare. événement yi fi mujj am ak jàngat si insécurité siège bi fi yàgg la ngeen si xalaat ak seen gis-gis ak face à face yi nga xam ne am problème. waaw man moom dama part personnel li may wax rek mooy damay war jeunesse bi ñu gën a yar seen bopp parce que nag yar am na solo te comme ni ma ko waxee tantôt la jeunesse ñun dañoo am benn dama leen di woowe ne leen matière première la boo xamante ni waruñoo sagan yàq seen bopp te li tax waruñoo sagan ba yàq seen bopp mooy dañoo war a góorgóorlu wane yar wane discipline sport buñ koy wax dafa war a boole waaye warul xajale lii day seeni maam seeni papa wala suñu maam suñuy papa bëggoon nañu stade bu mel nii amuñu ko woon ba yàlla dogal mu may nu ko ay sët ñëw bu ko wasaare ñii di ko tasaare ñii di ko yàq teguñu ko fenn camp bu mu munti doon nag ku fi musa damu séese rek tegoo ko fenn kon nag nit ñi gën a yokk seen discipline te xam ne sport moom bu boolewul war a xajale sport la rek il faut qu'il y ait un vainqueur et un vaincu jeex na on avance. ñu lay ziar. maa la fay. waaw bu bëggoon nga joxe sa carte rek xam nga événement bi fi jot a jot làmb waaw mais am sama xalaat lenn la si mooy maanaam tey jii sécurité bi moo war a gën a moo gën a war a bëri quoi ndax boo xoolee sécurité bi dafa xaw a des 800 jeunes bi bëri na bëriwul ndax boo xoolee stade bi ñaata place la bëri na kon mu dee war nañoo jël 1500 policiers wala 2000 policiers yoo xam ne dañuy circuler si biir gars yi coow bañ a am ndax gars yi moom xale yi moom seen yaram bu tàngee rek wala si ñu daan seen bër wala problème am rek ndax xale moom dama am benn xadar waaw dañuy wax rek di leen ñaan na leen stade bi boo xoolee 32 milliards la son comme ni ko suma grand léegi waxee rek ñun ñoo si war a bay suñu waar kon ngalawaay muy samay supporter ku mënti doon waaw nañ gën a rafetal taxawaay meeg yooyu quoi ndax àdduna amul solo yaay buñ ñu yàqal suñu arène bi ndax moom lañu am waaw loolu laa sama waaw di ko ñaanal jàmm rek ndax sport la sport moom bu jeexee rek jéem amul leneen waaw sport la sport nañu noonu def waaw yàlla suñu morom may na ma ndam jéem a ma te leneen lu may wax waaw. merci beaucoup. Bamba. C'est bon.
non yegg si wu ma damay commenté. non yegg si wu ma de. c'est bon ah. mel ni ordinateur lay waxtaan ñoom ñaar nag boo xoolee dañoo xaw a jiw ay kanam. tàppante fas rek. wax ko mu taxaw ma Amar Kane. Jaaro waaw après jaaro dinaa la woo waxtaan nañu daal ci jàmm waxtaan ci salaam. waaw ñoom ñooy suñu kilifa. waaw dénk nañu ñaari camp yëpp ku nekk li nga war a wax. waaw li des nag ñoom ñoo ko wax. ñu ci jógee tamit xale yi tamit déggalu nañu. jógee rek ñaan yàlla def jàmm ci réew mi. nga xam ni ñi ay ndaw lañu dañuy daan seen doole. ñoom ñooy suñu kilifa. bu ñu déggee coow danañu woolu xale yi laaj leen lii nu mu demee kenn ku ne wax sa xalaat ñoom it ñu yedd leen ci des nag jàmm rek lañ ciy xaar yàlla def ko ak sutura. mais verdict bi nga xam ne moom la seen def génn maanaam sa tournée ba léegi jël saa jox ko ndam loolu loo ci wax. waaw ah man aw ma dara lu ma ciy wax. bu ñu fi jógee. bu ñu fi jógee. danañ toog def ci jàngat. waaye daal jàpp naa ne. jàngat da ngeen di contre recours wala da ngeen loolu nag moom am na staff bi ñoom ñoo ciy xalaat. waaw maay lantinoo du ma téye diw. waaw luñ ci xalaat rek. mais fii ñu jàpp nii daal. jàpp nañ ni moom la ñu jox verdict moom mooy Sa Thiès. Sa Thiès moom daal voilà mais recours mais loolu noo ko gisee. ah ni moo gisee lii yàgg na am ci làmb mbër bëre ba pare ñu jox kenn daan ñu nangu bi ñu def recours ñu attewaat ñu jox kële. loolu du gan ci làmb yàgg na am dimanche jot mu am. sport individuel la mais sant yàlla rek. ndax ñaari xale yi doon bëre kenn démérité wu. jaay nañu làmb wane nañu ful wane nañu fayda wane nañu jom ba mbir mi jeexee ci nii Reug Reug booy xool ci génération moom moo ci xale boo xam ne moom kese lañ naan am na benn defet ak amul benn kon moom war na sant yàlla na xool li ci kanamam ñu gën a góorgóorlu ñaan réew mi jàmm ñaan Thiès jàmm ak ñi mu àndale ki bokkam ñaanal ko Reug Reug ak ñi mu àndale ki bokkam dañu xam ne lii fo la sport la bu jeexee jeex na ñu xooliwaat leneen. Sa Thiès bi mu génnee léegi dañ ko laaj mu ne moom bu fekkoon ne daa wax lu ñaaw wala Reug Reug wax ko lu ñaaw jéggale na te mu ngi koy jéglu ndax bi mu dégloo yaay ñoom ñaar ci biir nuyonte nañu ndeysaan wax na ko fooree balonte ak man mii di ménager Reug Reug itam réew mi yëpp maa ngi leen di jël su kenn déggee ne wax naa loolu dérange nag ma ci jël man manager mooy interlocuteur mbër day défendre mbër jusqu'à bout ñun ñooy seen i avocat dama nekk ci sama rôle nag bu jeexee nag jeex na ñëpp ci jàmm lañ ma xam ak salaam ak wax ju rafet ak def lu baax ci boobu sommet yoon it laay continuer ndax fi ma bokk sañu maa def lu bon maa ngi jéggalu réew mi xanaa yow amoo dégg ñoom ñaar ci biir la ñu kafante non yow en tant que ménager xanaa li ma wax léegi nii doy la non li ma bëgg wax mooy yow dañ laa jiitu nee naa ma ni déglu ma li ma wax dafa leer nee naa verdict wàcc na su fekkee leneen day am staffu Reug Reug ñoom ñooy daje seen biir ñoo xam ndax dañuy appelam waaye fii ma toll maa ngi félicité Sa Thiès ndax moom lañ jox verdict bi il paraît que mas ngaa yore Sa Thiès dégg naa en tant oui sama doom la wax na ko léegi maa ko njëkk a engagé ci làmb di bàyyi ma amee carte ménager ma delloo ko dara ñaawul kon yàlla na yàlla def jàmm mais laal bi laal xaalis suñu mbër bi nag sa acteur ñu mën a dagg na waaw loolu c'est normal bu fekkee dañ ne la tuusal nga war a tuus 10 minutes nga dem def 15 minutes wala 20 yaa tooñ bu fekkee dañ ne la temps bi si 15 minutes nga dem bëgg a dugg 20 25 dañ la dagg te temps bi bu fi kenn taal nga taal dañ la laal yu mel noonu lañ leen daggee yooyu moom ay détails la quoi yàgg na ci làmb moog làmb ànd mais gars yi sant yàlla rek